jërë ngeen jëf ami site internet info Actubuzz TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek oustaz Oumar Sall mi nga xamante ne rek daal dinañ koy arrêté mu nekk nouvelle boo xamante ne rek nouvelle bu doy waar la bi nga xamante ne rek division spéciale cybersécurité nag daal dina koy def ni ki démb rek ci àllarba ji ginnaaw ab plainte boo xamante ne rek collectif international Talibé Cheikh yi nag ñoo ko daal di déposé woon moom mi nga xamante ne nag moom mooy boobulee oustaz daal dinañ koy defeere rek ni ki tey ci jeudi bi jàpp nag vendredi ginnaaw bu fekkee ne rek prolongation amul nag ci garde à vue bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def mbir mu nu mel nag suñu natango yi Seneweb ñoo ko daal di fësal ñu fàttali leen nag kii di jàngalekatu alxuraan bi nag dañ ko daal di dugaloon ci ab mbir moo xamante ne rek dafa ñeel pratique culturelle bi nga xamante ne suñu mbokku tijaan yi nag doon nañ ko amal bu wasifa jotee ak lii di adratu juma ginnaaw nag bi mu adressé yooyu les kàddu ak ay tijaan ci lañ ko daal di porter plainte mbir mu nu mel nag jamono ji kii di oustaz Oumar Sall ma nga ca kanamu enquêteur bu division spéciale cybersécurité bu police nationale bu ñu sukkandikoo ba tey si suñu natango yi Seneweb la ñu daal di xam ne rek moo di ne nag moom nag waxagul sax defagul sax ab njéggalam waaye nag li leer ba leer rek jamono ji ñu ngi koy def ab interrogatoire jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche notification ngir amaat yeneen info yàlla fa nga toog mais daaw def mbooloo non loolu mooy bidaa soo comprendre yow da nga naan lii sunna la saxaaba yi def nañ ko mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa ndax saxaaba yi xamuñ ko saxaaba yi mosuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire ñëpp dajaloo toog di kenn guus tural c'est du folklore wala naqaree deewal mais